barakaatu ñu ngi leen nuyu ci trou dairatu nuja baw fi ci sanci jamal ñu organiser fi ben gamu gu mag fi ci sanci jamal tay samedi 20 janvier 2024 wa dairatu nuja baw organiser fi ben gamu andi ci groupe sop faro tv ñu andi ci suñu ndaw yi nak liñu bëggone waxtane nak moy soxlaay sanci jamal ak jafé jafé sanci jamal soxlaay sanci jamal nak bi ci gëna mag xam ngeen ko bokku ne ci moy li ngeen jakarlo di projet bi ñuko taxawal di ay ndaw yi ni ñi nak ñay ndaw yi nga xamanteni ñoo organiser gamu gi tuddé ko Seigne Dara Alhadji Baawu Dié waye ñi bëgg ci and ak Serigne Modou Habib mi nga xamanteni bokku ne ci ñi jité santé bi di jumaaji kon dañuy laaj Serigne Modou Habib jumaaji may santé jamal ban année lañ ko commencé ak nak ngeen di tabaxé jumaaji bam tollu fi Bismillahirrahmanirrahim. Itaw fi ci dëkk bi ci gannaaw jumaaji comme ni nga waxe sank di jitu ci laaj bi way wala bo li ñi bëgg laaj moy santi jaamal yi nga xamne moy projet yi nga xamne mo taxaw yitteel ni torop ci jitu wala buñ ci tollu moy jumaaji jumaaji ñu ko commencé mars 2018 mu mel ya ngi laccé ñu koy liggéey dal doomu dëkk bi yépp mag ak ndaw goor ak jigen ñoo ci japp ñu ci jappé nak dëkk bi dëkk dañuy bay dañ koy defal tool tool ba paré dañen def cotisation muy mag ñi ak ndaw ñi goor ñi ak jigen ñepp buñu ko dajalé amna doomi dekk yo xamne ñu ngi ci biti rew wala ñu ngi ci bir rew bi ci yenn goxe yu melni rew tax nit kenn ku ñu am na lo xamne war lo nga ko inshallah bu ko defé loolu dañ koy topoto bu mu dajé ñu andi ko fi wala ko li ñu fekk ci dekk bi mu baye ko ci nawet bi ñu do ko commencé digé ak mo la déggé manam yeen seen fukk fukk ak seen juroom juroom ci ngeen taxawalé li defal ni tuti manam li ni seen fukk fukk ak seen juroom taxawal waaw li suñu fuk fuk suñu juroom juroom ba kemt lay kenn ku ne li la yalla wërsegal ak noko mëna joxe non lañ ko taxawalé ci étape par étape at mu ne buñu dajéré au moins dañ am presque 6 millions wala 5 millions wala luñu am daal loolu lañ cey def su noppé fekk nawet joggé ñu wutul waat ba benen yoon ñu del dajéwaat inshallah mo won xeymal actuellement ni ñaata million ngeen defagum ci jumaaji ñaata million ci lay wara toll ci xeyma ni dal ci misal limu dawale ñu ngi ci 2023 xamna bu fekke ni mucc de astaghfirullah 2024 waaw ay projet bi manam
campagne bi ñu xamne mom lañuy campagne pour li ñuy def ci juma ji dañ koy jël ci fin de année bi yeggale ko ci premier année bi wa inshallah legui campagne 2023 bi jall na legui ñu jëm 24 inshallah 24 bi ñu ko calculer ak li nga xamne mo fi mos jaar dana campagne bi ruuci liñ fi jaaragum dal après man na wax ne at mu ne man ci def 5 millions japp 6 nek 4 ans yi kon dal ay 20 millions yi wala 25 millions dal est ce que mos ngeen ci am ben ndimbal ko xamanteni quelqu'un bu am xal dimbalé len dal est ce que mos ngeen ci am dimbal lu am doole man nañ wax ne sax 25 millions après man na 25 millions li tax mat ko moy am nañ ci ay xéewal yo xamné di nga am nañ mbokk mo xamné jox na fi di ton ciment benen am nañ benn mbokk mo xamné wax di nga né jox na fi par une ton ciment ay yom benen bi am ay mbokk yo xamné joxé nañ fi ay quelque khais am na suñu maire bi wacc koku joxon na fi def na ko mu jumul 250000 amna dal ay xewal yu fi jaar lool señ modou lool du khais man ku yegi ay million beccu ko fi la bëgg lan hotel gaay ñi indi ay million beccu ko fi ku jox ay million la ndax mo sa fi am ku len jappalé khais bu bari ku may 200000 ku ñu jappalé khalis bu ñi lim ba tuddu million amaku ñuko ñu jappalé khalis bu ñi tuddu ba wax 500000 amaku ñuko di fi gëna kowé dal moy 10 ton ciment wala 250000 lay wax wala 1 ton ciment yo da moy ndimbal yi nga xamne gis nañ ko fi ne mom mo fi jaaragum way and ak lool yépp dal ñi ngi sant yalla di ñaan yalla comme niñ ko daan ñaané rek ak ni daan gorgorlo ci lool lañ bëgg continue waye nak tew ñi ngi laaj ñi ngi wo add yépp di laaj di ñaan wayr do fond yi ak dimbal way dimbal yi ñi nga xamne fu ñu dégg lu baax ak rawati ni bu yalla leen di wo ci dëkk bu yalla dëkk tedd bi ñu naan medina ci sé tekkul ko rañé ci santi jamal jerejeuf kaddu yi fasana amna solo ma sha Allah kon ñu ando nak modou habib cisse nekkon chef de santi bi di juma yi santi jamal ki organiser mbir mi nak dibu len ko wax moy wa dairatu nuja baw ñoo organiser tay gamu gu mak tudé ko señ tar alaay baw jé ni profiter ci occasion bu xalé solo ay señ jamal ak jefe jefe señ jamal comme ni len ko waxé solo ay señ jamal ak jefe jefe am li bokku la ci lu gëna mak ak yoon nak courant lepp lo xamanteni gox da koy yitew rek señ jamal soxla nako te señ jamal bokku na ci dekk bi nga xamanteni dekk populaire la te bokku na ci dekk yi nga xamanteni siñu taqa fal lañ bok waye ba tay jeun yalla tay ji musuñu gis seen bop ci nguur kon ñi ngi wo kep ko xamanteni ya nga dekk autorité rawat na autorité suñu région Kaffrine waye suñu rawat na suñu département wala di Mbirkilan waye rawat na suñu commune di Mabo ñi ngi wo bepp autorité bo xamanteni ya nga dekk wa señ jamal gisaguñu seen bop ci benn nguur ta fay ko di impo yu mag lañ ay citoyen ñofi nek yu mag kon ñu andon ci señ Modou Habib ak groupe Sop Farouk TV assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk julit mbokk talibé ñi leen di nuyu ci turu dairatul nujabaaw fi ci señ jamal samedi 20 janvier 2024 ñu organiser fi gamu gu mag gamu gi ñu ko organiser wa dairatul nujabaaw ñu tuddé ko goor gi ñi wax señ Dara Alhadji Baw Dié Serigne Dara Alaye Baw Dié nak ñi taxaw ni sol t-shirt yi rafet yi ma sha Allah seen seut lañ ñi def délégation bu bëgg ñew ñi bëgg ci waxtaan nak Cheikh Tidiane di mag ci ñom ñu muy njitu délégation bi mu wax ñi tuti rek ci nagala tuddé nagala gisé manam tuddé nga xamné tuddé nañ ko seen mam bismi salam alaykum wa rahmatullah ma nga nuyu ñep di ziar ñep ñaan ñaanal jamm tay sako ak ñaan ci yeen bis bi nak ñu ngi ki rafetlu baaxa baax ndax ken am ku nekk beusam la am nit nak bo amé beusam set ñim ko wara tuddé mu xol tuddé ko sun mam muy Alhadji Baw Dié ñun lepp luñ ci def rek dañuy jëm fay mais mënu ñu matal ndax ñun ño bok mënon nañu xol kenen kuñ ko tuddé way ñu xol tuddé ko sun mam lepp luñ ci def xeb nañ ko waaw lepp luñ ci def xeb nañ ko wax deug yalla Alhadji Baw Dié ñepp ci dëkk bi ku xamul itam degg nga ko mu doon goor gu baax nekkon ci dëkk bi di dimbali dëkk bi waaw dimbali dëkk bi ci sayir ak ci batin waaw ñun ñepp xam ñu xamé ko noon bañ ñu ko tuddé nak ñun lot nañ ci lool ci matal liñ ci bëgg ñu lot nañ ci matal ko waaye yalla def na
ñun def nañ li nga xamne ñun mom lañ man ñu and ak suñu mbokk yu bax yi ñi suñu mag la ñi suñu rak ñi suñu soxna ñepp ñu bokk fu ñu joggé waaw ñun ñew pour jappalé leen ci bis bi def ci liñu man waaw jërëjëf señ cheikh tiane yow ngay njitul station bi nga xamanté ñoy seddu alaaji baaw jey kan mo fi mëna wax comme jigen jigen nga kon dañuy jox ni jox soxna neutu ci jigen ni rek bokku ci seddu alaaji baaw jey rek mu wax ci ay cadeau yu ndaw rek assalamu alaykum wa rahmatullah ma ni di nuyu kenn ko ni sa tour ak sa san mam na ci sa sangi jamal di seutu alaaji baabu jey ñu ngi rafetlu seen teway bi di len jaay jëfël ci trondor di len wax ne kontan nañ di len ci def luñu man ci kimtu lay kartan assalamu alaykum ban yeg yeg ngeen am biñ len biñ tudde alaaji baabu jey ngeen def mobilisation bu rafet bi ni am nañ ci yeg yeg bu foro for ma sha Allah ñi len di xamal ne wa daayratu nuja baawu contenté go len am am nañ contenté gu upp gogu ndax alaay baawu jey ku ko tuddé bis da nga délom bat sa ndala upp nako jar nako may wax ci turu daayratu nuja baawu ne mbolem daayratu nuja baawu contane nañ bu baaxo baaxo baax ci seen taxaway bi ngeen am goor jigeen mag ak ndaw contane nañ bu baaxo baax ci yeen kon ñi andona wa station daayratu nuja baawu fami ay baaw jey salaw ci turu daayru ne jabaaw batay batay ñi and ak yeen rek ci bis bi ci xew xew bi nga xamantene amna fi ci Sant Jamal samedi 20 janvier 2024 ba legi rek ñi and ak yeen ci xew xew bu mag bu neex bi ñi ci and ak suñu mbokk daayratu murid yi nga xamantene ñi ngi fi ci Sant Jamal muy ño xamantene yalla baxal la ñu am fasa ñu am taxaway ci dekk bi tay nak daayratu nuja baaw organiser bis bi tudde ko suñu daara alaay baaw jey waye wetuñ ci benn yoon ñepp ñew nañ tew ñi ngeen di gis ni daayratu murid lañ barki dem ak jaay la kess lañ doon def seen magal bu ngeen gisee seen tisee di ñu bëgg and ak ñom ci waxtaan bu gatt rek ñi andite ak Seigne Bassirou Dié Seigne Bassirou Souleyman Pilito may jox Seigne Souleyman ñi andite ak mom ci waxtaan bu gatt rek nga xamanteni jëwriñ la ci kër gi suñu mbokk murid yi Souleyman mu wax ñu tuuti ci bis bi nga xamanteni wa daayra bi xew nañ ko ak taxaw buñ ci taxaway Souleyman assalamu alaykum أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وسريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرني غناو بنو لين زياره يين وا فاروخ تي في دي لين دوكال تي بيس بي نين تيو مو دون بيس بو خامتاني بي سونو بيسو مبوك لا سونو بيسو دك ندور لا موي وا دائره نيتو باو man may kenn ci membre dairatul miftahul munna di daira mourid bu nek fi ci Sant Jamal ma sha Allah ñu andando ñew tay ndokkel ci suñu mbokk dekk ndori suñu mbokk islam ci bis bi nga xamanteni bi ñin ñoo ñaka xawle banu ko xawle ñok ñomako andando ba lepp sot ñomit banu xawle ñi nit ñi ñew and ak ñom fas yene nek fek ñom ba lepp sot ndax kat dano dekk dekkin wa rafet lool ñu bokku lu bëgg bokku djublu way ndax ñi dañu tënk ci wa kër Cheikh Sidi El Hass Omar Ndaw ñi tënk ci wa kër Borom Touba te ñom ñaar ku ne xamni seen nekkin ci Sénégal fi mu doona nekkin wu rafet wo xamanteni bi ak yaatar rek lañu fi nekké won kon ñin ñi nga xamanteni bi ay dongale ñu ñew bokku dëkk bi dëkk dëkkin wu rafet ma sha Allah bokku nday bokku bay bokku yene waxtasimo bi Abdullah jami'an wala tafraqo ñun ñepp ci loolu lañu tënku nak suñu bop ci buumu yalla gi te kep ko ci wote ko ne ak fa nga wote ak numu mëna mel lu ne ci yalla la jëm ndax kat Cheikh Sidi Makhtar Mbacke mu baax ma da daan wax ne murid ak tidiane khadir ak lahin bu nu saw Serigne Touba suñu yaakar ja bind khasida ne man sanani khairal khadim al mustafa fa innani aqdima bil mustafa bo demé ba ci bir mo nga nan radiyallahu anni sibtul jilani halli ridwani mubidil jani cheikh abdou khadir jilani geureum na ma ne radiyal anni sibtul tijani halli ridwani lesi ahlamin cheikh ahmed tijani geureum na ma nga xamne da sak ngeureumal way bax yoy ñepp ba nopi do wax ayna muridu la kun lola da yaatu ba nopi ñun nak ñu ñew ñi di talibé cheikh sidi allah mando ñi di talibé serigne touba kun bu nu andé da no wara and bu nu andul da no wara and ndax kat cheikh sidi allah mando da na wax ne aduna fi ma nek de ba doola la fi way yowmal khayam gënu jëm bur la fa
tay bo xolé ci histoire cheikh salih mbacke mu bax mo mosna ñew touba salum fi daf ak nganam ba passé na rawone ko ñibi ne man kat duma ñibi mukk ta jaaruma daru salam fi ci sama mbokum l'islam mi dal koy nuyu bimu fa jaaré dal di nuyu cheikh sidi ala omar ndaw bimu ko nuyo daf nako salu ci lo ne muneko mang ci toli muneko dana barke sa loxo de ta sérnaane di nga don ci khalifa bay te bobu seigne salu donagul dara ci yoonu mourid manam ci khalifa te mujj nako don lepp ni ñepp tek nañ ci seen beut benen bi ci top moy cheikh sidi ala omar ndaw ak Lamine Gueye ak Ma Abdou Assis ak Seigne Cheikh Gaynde Fatma ma tok ci jotay deg bay Habib Ndaw diko wax may deg neena ño bok ben batou bu len yop bani aji mak batou bañi wax Banfora mo len don yop banu demé ba côté matte di batou bi di signal danger légui nak Lamine Gueye nitu nasaran la way xamné né batou bi ay ponkal la yep mu ñew ci Ma Abdou Assis wax ko ak Seigne Cheikh Gaynde Fatma mu ne nan ko wax sunu mbokk mi di Cheikh Sidi Alaye Omar Ndaw bo mom famu nekkon ki koy sarri kesse fay dem mom kenn kesse fa nekkon di wërtal yalla ba mi ñewé ba yexsi ci mom Ma Abdou Assis ba mu fegge bakane bi nako Abdou de moy yeglu mu ne ko nekk mu yexsi ba mu yexse mu ne ko ah Omar ñin de da no ñew bu fi batu bi di signal danse te lim ñuy wan dara woru ci ñu bëggona dajale ñin ñi nga xamne ay kilifa la ñu daf ñaan ba lepp lu ñuy signal ci danse buñu ci gis dara Cheikh Sidi Alaye Omar Ndaw ne tek bam yag nako Abdou munuko yalla da am ni ñuy rus wax ko bam di ñett yoon lepp ne tek gis ñu dara kon koko amna lu ko sun borom mayon nit ku ci nek nak da ngay gëm li ngay gëm te bul japp ne kenen la mo gëm du dara ndax ñepp mayu yalla lañu yor kun bu ko defé dañuy baña guddal ndax melne ni waxtu wi xatna te yefi keena waye dal no ngi siar bu baakha bax day ndokkel di wax ci wa dairatul miftahul munaj ñepp nga xamanteni ma sha Allah dañu baye seen yitte ñew ci bis bi ndokkel ci bis bi kun bu ko defé no ngi len di ziarra di len ñaanal jamm ci sax dak te and ko wer di ziar wa Farokh TV di len ñaanal site bi dam ba nekku télé bo xamanteni bi ñepp koy baye xel kon sant nañu gëreem nañu jërëjëf ma sha Allah Serigne Bassirou Dieng ñoo ngi Serigne Souleymane Dieng ñoo ngi contant bu baaxa baaxa baax may wax ci turu daayiratu Nidia Baw ci sama cadeau mbolem daayiratu Nidia Baw amnañ bekti ak contante bo xamne amna tam amut ak yam way ci seen taxaway bi ngeen am relation bi rafet na ma sha Allah te yeen koy soxut yeen koy jëmbat donte ay ndaw ngeen yalna yalla beuril seen kam di len waxe dal contact ak daayiratu Nidia Baw foko tak wessunako di ñaan yalla degeural digante bi ñi gëna tapé xoli ci barke alquran ci barke mo ngi bañ en tout cas contane nañ bu baaxa baax kon ñi andon ci serigne souleyman ñi and ci groupe sop farikh tv assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk bi li ci cadeau daayiratu Nidia Baw te ñi ngi fi ci sant jamal ci xew xew bak bi rek comme niñ koy waxe rek te nenañ len dekk bi dañuy dugg ci ruqurqadi gënal len bodi bodi sañu jaamali wa daayiratu Nidia Baw tay lepp lañ leen di won ñi andi ci Farokh TV wala groupe sop Farokh TV tay lepp dara du leen umpu ci gamu gi inshallah ñi wax na nak na ngeen dem ci site internet bi groupe sop Farokh TV ngeen cliquer setan lepp leen raw ci gamu gi nak amna ay affaire yu am solo yuñ jaar lepp leen raw ci gamu gi nak dem leen groupe sop Farokh TV ci YouTube ngeen cliquer di ngeen gis lepp ñi taxaw ak la porte parole di daayira Aliou Cissé ñi bokk laaj tuddi waxtaan ak mom ci ay cadeau gatt Seydina Aliou assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah Seydina Aliou Cissé ñu ngi wa Farokh TV den dalal ak jabu den xamne ñew ngeen ci dekk diina ñew ngeen ci dekk bo xamne ñu sopp Aladio Mokh Ndaw lañ te bëgg ko lool yaakar ko lool te wolu ko lool ma sha Allah di wax ne tamit denk nañ ñu lo xamne diis na ci ñun wante nak dinañ ci jëm suñu kem katan muy leen muy lan lu jëm ci daayiratu Nidia Baw ci kaddu daayiratu Nidia Baw lot nañ ci lool waye dinañ ci jëm suñu kem katan rek ñuy wax ne daayiratu Nidia Baw de bankas la bo xamne mu ngi aaji ci kër Maulana Cheikh Sall Alhadji Omar Ndaw nek fi ci sant jamal nek ay ndaw ño xamne ndaw ñuy gorgolu lañ ndax li nga xamanteni mo ci ëpp solo moy nek nañ ndaw ño xamanteni ki ci gëna mag danaka bo ci gënne ay atam bo ci gënne 35 ans da fay jax tak te lool alhamdullilah so xolé tay bis bi nga xamanteni mom lañ jëmmal ni tak ak mbolo mi nga xamanteni ñoko sembul ni mu tuté ak bis bi ni mu maggé ak ni mu réyé kon nga xamné ma sha Allah ndaw yi señu jamal nek nañ ndaw yo xamanteni surtout daayira Nidia Baw bi nek nañ ndaw yo xamanteni ndaw ñu passéfu lañ ndaw ñu taxaw lañ ta am nuñ programme lo xamanteni amna benn mébét bo xamanteni Khalifa Mamadou Bassir yalla na fi yag lool ta am jamm nek na ko xamanteni tek nañ ci yoon bop ta fas nañ yene fo xamanteni manam kaddum yag na fo wala bëgg bëggam yag na fa suñu rek inshallah rabbi dinañ démé nonu ba mu jax tak
wax nga ko legui nga ne ay ndaw lañ groupe bi bari wul non seulement waye duñu ay mak ci ay at wa groupe bu ndaw ak new ci ay at ngeen dajale bis bu melni lan moy sen secret wa sen secret di du dara lulul khalifa mamadou bassir mom xam nga limu yag di wax rek ci rak bi nga xamanteni lañ nekké dem ci mom nako gamode lañu bëgg bi mu paré limu wax moy ma len fété kaw ma len fété souf ma len fété ndejor ma len fété chamoy bat bobu nak dip mu wax ñuko ba legi amul dara ci ëbna lu ñuy ragal man japp na ne manam bis niki manam bip ñu wax dip mu wax ñu lolu ba legi amul ku ñu gëna am doole ci gamo wala amul fu mbolo di tollu ci gamo te suñu gamo tollu fa budé ci walu déplace budé ci walu dépasse yegg nañu fa su fekke ci walu mbolo la yegg nañu fa bu fekke nak manam walu gamu gu neex la moy li nga xamne mo lañ fay woy ci ay waqit wala lañ fay tagge sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam wala lañ fay wax ci lu jëm ci sayyid aladjo man daw man japp na ne budul dar salam amul kenn ko xamne tagge na suñu kaw ma sha Allah jere jëm sayyidina ali kontan nañ ba kadi fatana ñi ando nak le porte parole aliou cisse ak groupe top farox tv ni jabaaw ci seen xew bu mag bi neena len tay dara du len recc dara du len umpu kep ko xamanteni bëgg nga yek ba tay rek ñi and ak yeen ba legi comme niñ len ko waxe rek tay fi ci señ jamal groupe daire ni jabaaw neena len dara du len recc dara du len reer ak groupe sopu farox tv dara du len reer ci gamu gi tay dañu dugg ci rukunu xaar yeb ñi taxaw ak nga xamne moy boubacar chef de wagne bi du sunu mbokk dekk fi ci pol dakar di ku bax di taxawé wagne bi ñi bëgg laaj boubacar rek tuti naka lay taxawé wagne bi ak ku gisé wagne bi ak naka la gisé bis bi tay nga xamne mom la daire la jabaaw organiser boubacar assalamu alaykum rahmatullah bokki juliti bokki talibé bokki señ ci jamal ma ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tour ak sa sante di jital ci nuyu bi Aladji Mor Cissé ak délégation Aliou Cissé ak Madi Cissé ak képp ko xamné andal na ak mom ci señ ci jamal man day wax deug yalla ma ngi rafetlu jotay bi di am mbékk ci gamu yaakarna biñ ko dala def ak légui ci lima jappa xeyna yagna tout waye lepp lu ñuy def su magal gi jublu sé dañ ma o bokk waxtaan ak man nima dal lepp lo xamne djublu na ci wañ bi bëgg na ñu and ak ak yow ba nu profété ak ñu ko bëgg xeyna doomu adama nak modul matal lepp waye lepp lu djub rek ngeen xamne ci yalla la waye lu dëng tamit ngeen xamne ci man la ah wax dëgg yalla ñu ngi wax alhamdullilah fa tabarakallahu ahsanul khaliqina jigeen ñi tam ñu am pass pass dañ ñu am yitt lañ suñu duggé ci waye amul goor amul jigeen amul mak amul ndaw ñepp ñoy takkayu bokko and ak ñun ci gamu gi di jaayante bëgg rek magal bës bi ndax biñuy tambali di dal di doré bës bi yaakarna démé wu doon ni waye yaakarna tay 11h fi la ma fekk waye digënté 11h ak 2h man bima bi nit ñi commencé ñëw man sama bopp démon na ba tiit mané ah li nekkon daaw dé ak ren outé na waye lolu ñu ngi koy santé yalla suñu borom bi waye doomu adama lepp lu muy ñaan bu ko défé ren yalla nako yalla jappandi mu gëna wess nim défon daaw kon ñu ngi sante yalla bu baax di sante di julli ci yonent bi sallallahu taala alaihi wasallam di ñaanal mbokki talibé ak képp ko xamné ñew nga fi rek ñun dal wax dëgg fa yalla ñu ngi wax né li dal mom li araba wa kullu hamin wa antum bi khairi ñun ñop yalla sun borom bi yalla ñu yalla jappal di ñu yag diko def yag diko téwé di képp ko xamné ñew nga fi rek ñu lay ñaanal yalla sun borom bi yalla la yalla jappandi ku fi indi jangoro yalla sun borom yalla la ko yalla safa di ñaan yalla tamit ñun ñi nga xamne jital nañu ci wañ bi xamuñ dara manuñ dala waye yaakar dafa nek lu am solo waye yalla bu yalla tak stas yaakar nit ñu holo ba tek ñu fi yalla sun borom bi yalla nañu yalla jappandi ba ben rek rek bu mu ci am ñu yag di fi téwé di leen nuyu tam yeen daayira bi nga xamne xébul leen ci genn wala xeyna ñun manu ñoo matal lepp manu ñoo jubal lepp waye yaakar rek ngeen am ci ñun waye yaakar goor ñu ngi leen ay wax ne wax deug fa yalla li araba wax aybu lin nasi ma tuybu lin nafsika li nga beugal sa bop nang ko beugal nit ñi lolu moy doomu adama te yeen lolu moy nek seen xoli lolu ngi nay jëfo ci biir mom ngi nay jëfé ci biti kon lolu ma ngi leen koy santé di leen gëreem di leen wonane man dal ma ngi seen ginnaw lepp lu ngeen beug rek ma ngi ci bu ngeen xatché ma ngi ci bu ngeen doré ma ngi ci kon dal wax deug yalla ah santé gëreem yob di ñaanal kilifa yi nga xamne tay ñoo sos li muy kilifa yi dekk bi ak jigeeni dekk bi ak talibe yi nga xamne topu nañ ci di ñaan yalla yalla suñu borom bi yalla nañu yalla jappal ma ngi and ak suma natango suma delegation de adama diallo mi nga xamne sa yuma xatti mu xatti sa yuma doore mu door suma départ ne ma ngi dem señ ci jaamal ma ak mom ñoy and ak ma ngi and ak suñu jigeeni dekk bi tamit ñu ngi ni ñom ñep ñu ngi ci fere jam soble mi ñi ñu ngi ci raxasam bol mi ñi ñu ngi ci mbana yi ñi ñu ngi ci roñam mat tamit di indi lool yop alhamdullilah rabbil alamin di ñaanal yalla téwé nañ ko ren yalla nañ ko téwé déwel di ñaanal population bi di ñaanal commune bi tamit di xamne man mi dé
maangi bokku ci commune Darussalam di maire bu Alhaji Mustapha Thiam commune de Darussalam fo moy sama commune waye dina ko ci geureum di len ñaanal jotaay bi dal ñu ngi wax fa tabarakallahu asunul khaliqina kulluha min wa antum bi khair yalla mi nga xamne dara to ko yalla ñu yalla jaglel teewé nañ ko den yalla nañ ko teewé diwen niñ ko taxawé ren yalla nañ ko taxawé diwen nim uppe nim amé nit ni ren yalla nako wessu diwen lepp luñ ci def rek yalla sun borom bi yalla nañ ko nangul lepp luñ ci jaamu rek yalla sun borom bi yalla nañ ko nangul ku fi indi jangoro yalla sun borom bi yalla nako yalla safaral ku bëgg xaaliss yalla sun borom bi yalla nako yalla jaglel njobor gu fi juditam yalla sun borom bi yalla nako yalla jag magal def ko fanu guddu ak wet jeram kuy jangatam yalla sun borom bi yalla yalla defer njangam te li dal yalla nagn yag diko def machallah aliou suisse ak modi suisse ak abdou don drame mi nga xamne lepp lu xew fi rek danañu yone danañu ñew ba ci ñun waxtaan ak ñun te buñu ñewé lepp lu ko neex rek lay bëgg ñun mu ñu nekké ko wax deug yalla wa salaamu alaykum wa rahmatullahi jazakumullahu khairan kulanu amin wa antum bi khair alaykum assalam wa rahmatullahi seigne boubakar ñi lay xamal ne wa daayru ñu jabaaw am nañ bëkk ak contante bu yaatu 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 ci yow ak sa délégation ak sa mbolem wa dekk contante go xamne amna commencé way amul fu muy yam yow kenn nga ci ñun machallah dila ñaanal yalla yagal fa deugal fa taxaway ci sama cadeau wa daayru ñu jabaaw sant nañ la gëreem nañ la bu baaxa baax kon señ boubakar jërëjëf assalamu